ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci Dégage TV mbokkum taalibe Abdoulaye Sy donc xasida yi moo leen nuyu den siyaara si dikk yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi mu mel ne kon tey ñu ngi ci tey la samedi fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor ñu nekk ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñett mbokk yi guddi fukkeel ga ak juróom-ñett ku ci julli fukki rakka bu ci ne mu jàng te faatixatul kitaab benn yoon suuratul laxle te mooy sabbihi isma rabbikal a'laa benn yoon suuratul kaafiruun benn yoon suuratul ixlaas benn yoon mu ne ko def loolu mel na ne ku moom adduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla tax rafu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana mel na ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koy yendoo woor di fanaan ni julli mel na ni itam ku jàng alxuraan téeméer yoon xaj téeméer yoon xumra téeméer yoon te des na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàquloo ba muy tàbbi àjjana kon loolu mooy gëneelee julli ñu tàgg doog yéen foofu ba beneen yoon insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.